Jamano money transfer biro de change, your go-to option when it comes to money transfer. With Jamano, you can send money from anywhere in the world to your family and loved ones in the Gambia and be sure the funds will be delivered to them within the shortest time possible. For your convenience, funds sent through Jamano money transfer can be picked from all the banks and multiple other financial institutions, including Ajib Bank, Trust Bank, GT Bank, Mega Bank, Basic Bank, Reliance Financial Services, and Approved Services. Visit our head office at Bruce B opposite AfricMed next to Trust Bank Limited or email us at info@jamanomt.com. You can as well call us on 310-3050 or 310-3051 or yet still 733-0688. Our opening hours are 8 a.m. to 8 p.m. Monday to Saturday and 9 a.m. to 4 p.m. on Sunday. Jamano Money Transfer, your most trusted money transfer service where customer satisfaction is paramount. When you think of a simple, fast, and reliable money transfer, think Jamano Money Transfer. All right. Honey, did you remind him that the last time he sent the money, it was not enough to buy all the provisions? Oh, sorry, I forgot to tell him. Are you guys talking about money transfer to buy provisions? Yes. But don't you know about Baluwo? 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 What is Baluwo? Baluwo is a service that your son can use to send provisions directly to you guys from the shop. And you don't have to worry about the exchange rate. Tell me how Baluwo works. It's very simple. Just log on to baluwo.com and shop or download the app on your phone. You can shop on the website or using the app to buy online basic products for your family and friends. With Baluwo, you decide what your money is spent on. Your money, your choice. Buy online products for your family and friends in the Gambia, Senegal, Nigeria or Mali. Baluwo, better than sending money. Jig, no sap, sir. Hey, jig bu ba, moy am keur bu ba. Le jig bu ba, bu doge da fay neex. Kol solale ko, dagul bo moy mom. Ciuray bu neex, jig ye ko mom. Jig lu mo nar. Bu ko defé, ñepp do reportan. Moy jig na saf saf. Salam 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 assalam alaikum aduna salam alaikum ñuy sétan ma sha Allah tubar fa kall dañuy doli sante yalla selmal ci sangu sangi tubar fa kall ma sha Allah di am contentement nekkat fi neena len keur fat monday bu nek tubar fa kall man bintu gambi ku yaté damay ñew waxtaan ak yeen ay waxtaani am solo waxtaan bi nak jek ci bir keureum jek na saf sap lañ wax ma sha Allah tubar fa kall bala may commencé c'est damay nuyu nak a aduna nuyu ko kilifa diine yi kilifa aada yi tubarkallah dina dem nak ba ci hopital yi ñaanal len yalla feug sen bop tubar fa kall ku ci nek delu ci la nga ne waye dina xous nak dug ci prison yi di len ñaanal nak neena len ñu bax lol ñanga fa waye ñu safaan ñanga fa lu munta doon yalla moy borom jami moy borom yermande yalla le yalla defal yermande amen tubar fa kall ma sha Allah di ñaan yalla samñu yalla arñu laq ñu fu yaq agul yalla yalla bolé xol yi ñu jugando dorando waye dañuy doli rek sante yalla bam ñu mayé ñu daali ñëwaat fi monday mëna waxtaan ak aduna waxtaan ak askan gi di contane nak lool di leel wax ni nak happy new year di ñaan yalla nak a at bi ñuy duggu yalla na doon at bo xamne at bu neex at bu bari xaaliss at bo xam ak tubarkallah ku ci nek li nek sa xol yalla xam nako yalla defal lako di ñaan yalla defal ñu jamm ju bari nit fu mënta tok rek man bintu gambi ko yaate neena la jabb loxo di leen ñaanal nak amen at bi dal ni comme nima ko waxe rek ni ci amul jëkkeer yalla may le jëkkeer ñi amul jabar yalla may le jabar ñi bëgg tukki ñi teural ay projet ñi teural ay business ku ci nek dal ci li ngay dox suñu borom bi xamna lepp xamna li nek ci xol yi man bintu ma ngi leen koy ñaanal ci at bi di wax ne nak ah tubarkallah ma sha Allah tay nak waxtaan bi du yomb waye nak ah damay jox cadeau gi sama mak sama xarit ñu naan ko pend mu seigne fallu tubarkallah ah di wax ne nak mu daal di nuyo
ñu daali tambalé affaire yi nak nak sama bagage yi mom ku ko gis xamné tay ji comme le won ma sha Allah néna le nak dig bor la ta golo nak bu bëggé Dakar ku yek daan tay ji ma sha Allah tubarkala du yomb ma la wax lu jek nasaf sap penda nuyol salam alaykum aduna salam alaykum wa gambi deug la ma ngi len di nuyu di wax né onzu billahi minash shaitani rajim may wax né kullu ku febar ma ngi lay ñaanal nga wër amin ku nek ci kasso ma ngi lay ñaanal ñu nga genn ak jamm amin amin ku nek ci safan yalla nako yalla safara hmm ma ngi ñaanal kullu koy jog di dox te nek doomi adama te lu am rek yalla fekke nako ma ngi nuyu wa gambia di nuyu sama rak ju jigen ji nga xamne bima ñewé fi danaka wan mom moma dalal kon sumay ñaanal damay ñaanal aja bintu konate deug la ndax lu am rek yalla fekke nako deug la may wax na onzu billahi minash shaitani rajim man dama jogé senegal ñew fi di wax ci kaddu bintu konate ndax mom moma fi wo nit nak su la wowe rek bolena la ci bopam nit ku la bëgg rek mo lay wo deug la keur fatou nak dafa nek keur go xamne ni da fay yaatal ma sha Allah keur fatou djelul dara yamale ko ci bopam dafa généraliser sama journaliste bu mag bi djel kenn du mom jigen ñi bëggu ñu nek ci kaw ci kanam nek ci kaw té aduna danaka jigen mo koy fonctionnel deug la ah ñun sénégal jigen moy fonctionnel aduna bi ak gambi gi jigen mo ci ëpp pouvoir fi nek ci ni jigenu yalla ma yalla jéggal jigenu gambi am nañ jom jigenu gambi am nañ jom baax nañ yaatu nañ yaatu luma am rek rew mi la barki yonenti bi man ma fi ñëwé ba légui ma ngi ngab tawzan yu bari té yaakar na fi lenen ndax mbir mi neew ci loxo doomu adama yi mbir mi dafa nekk ci loxo yi suñu borom mo koy joxé deug la té bo gëmé sa bop rek lepp dina ñëw ma la wax lool ki nga xamné dafa ñëw da nga ñëw mu xëc ci la bolé ci bopam té nga makko fofu koku bëgg na la deug la xalé bi sét loxo ngi ni sama rakka ngi ni ki moma fi wo waye xam nga né man xawma lu bari gambi ndax man sénégalais la waye sénégal ak gambi ño bokk day ño bokk ñëw nga nak dekk teranga waaw kay fekk ko mëna jox teranga ki bima ñëwé dafa yëkëti xaaliss bu bari jox ma lima gëna bëgg muy parfum xam nga dama bëgg adina tamit ma ñëw fekk fi ko xalé mo da ko yenu deug la dama ñëw fekk fi jégg biko yenu nga xamné fum la rombu nga xéñ lu neex boko séné dafa jongoma am talent doon gewel xam bopam yaatu yaatalé deug la sama rakka ngi ni ma sha Allah ki nga xamné moma dalal wa xamul ma bëgg waaw sa nuyo neexna sa nuyo saxna sama waji sama mag ju bax yow lo wax ci man rek ñun ci yow waye dama bëgg tay ji nga taasuma lo xamné amul fenn ma la wax lolu ñewal samba mbayan kuko way bur mu xam jërëm samba mbayan samba mbayan kuko way bur mu xam jërëm samba mbayan bintu konate bi nga yexé la xeli dal samba mbayan e way e samba mbayan kuko way bur mu xam jërëm samba mbayan samba mbayan kuko way bur mu xam jërëm samba mbayan bintu konate bi nga yexé la xeli dal samba mbayan way samba tubarkallah mashallah manako neexna ba nopi bintu konate kuko ñaan mu may la waye kuko togn mu bal ma la wax lolu tubarkallah mashallah kon dañuy doli sante yalla seulement ci sangu sangi di sayidina muhammad neena nak a keur fatou du yomb dedet namon ngeen ma waye namon na len barki yonenti bi tay nak lu ñuy waxtane a penda waw moy iñaan iñatako iñaan iññeñëc nax rew mi légui fimu tollu man tubar fakkal ma sha Allah dama nan légui ban aduna lañ nek nañ gëm yalla ta xamné yalla fi né wayé iñaan dafa bëri façon té iñaan képp ko xamné mi ngi ci sa yaram rek yo xamné da nga fièvre nax iñaan moy fièvre bu bon bo xamanténi ni bu nekké ci sa yaw do meuna ragné aduna do meuna xam ki nax bëgg na ma do meuna xam nax ki bañ na ma yow dal da ngay jël xolu iñaan rek def ko ci sa xol mi dal di koy généraliser yow ko xolal te nak bo iñané sa kanam gi sa bëtey tax penda dama bëgg tay nga waxal ma ci iñaan at iñaññi ci nax iñaan amu solo aja bentu ko naté ñun ñep ño em fa yalla li nga ma laaj ak fi nga ma indi daf ma gënal
deug la nga tok ak sama rakki nga xamne ku lu koy bongo gambe rek baye nga ko xel deug la xale bu sod loxo xal bu gam bopam ci ar deug la xale bu taxawalawul wutul bend mbandare xale bu gam bopam deug la sama rakki jaangi ni yow yalla la yalla la fal ciat te defal la jam nga jarignu ci ar yow bo iñanon bu bintu waxe xaram wo pen dang ko nan kuy penda bum ñew adé du waxlo ki sama chamign la biñ déggé ci moto bi di ñew nénalel mo fi dax dañ na tay ci luñuy waxtaan manal nañ waxtaan ci iñan nga indil ma gëwel la guer lool yépp dina ñew ndax fa nga manam fa nga wok fofu xessandé lo fa sam loxo la deug la ndax aduna bi li nga wax lepp daf ci nek deug la xana xamone ki febar te du hôpital febarul do ko lu yalla ko dal deug la xama kan mo febar ki iñane moromam sa mbub mi nga sol tay mu cher lol nga jënde ko 1000 yu bari amna ño xamne tay bo len ko wonon rafet go xamne ma sha Allah dama koy tek ni rek diko xol amna ño xamne tay bo len ko wonon tay duñ ci tek rafet na deug la te nak yalla dafa bind te yamale wut ndax man bi mu juddo xoma won ne dina la xam deug la te legi da nga setlu su xor danaka ci mbok yi la deug la kula bañ rek sa mbok lay doon ndax jambour buy dajje ak yow ci Allah ba bala nga nek kristane wala nga nek lenen ma nga nek ndiago ma nga nek peul ma nga nek nar dula iñane dula iñane yow geweli rek ñola iñane ndax nak ni nga mel kuko mel do neex nit ñi ni nga mel ni kuko mel do neex nit ñi aduna kep ko ci dox lu wara dugg ci soloxu bi yalla dina ko ci duggal deug la lo wara am ding ko am lo wara am dang koy am deug la wërseuk budé ñew bu mu falé koy ñoddi waye bu xasse bay dem ciéno bota mënu ko té ciéno bota mënu ko té na ko li ga yindé bir la ko ba do to yex ci na é lo li la té ba yaay dama té ci yow la ñu ho é dama ci dañu té bi é ci dañu salam wa ko yu ho wa ko né kay leen ñewal sétan buñ ko ñew na iñan dafa tadde ñax gi ñaan dafa yewu sa faje iñan dafa tadde eh iñan dafa tadde ñax iñan dafa yewu ci fajar iñan tadde eh iñan dafa tadde ñax ci ñaan dafa yewu sa fajar iñan dafa eh iñan dafa tadde ñax iñan dafa yewu ci fajar iñan dafa tadde benda sama waji yow lay waxal ñewal ne yalla mi ñu sax mo ñu sax waye yemalew ñu deug la ñu juroon ñi ñi ma mel ci yalla xolal non lañu mel lo amati amati bayi ko sa morom non la yalla dogal waaw iñan dafa tardé ñak iñan dafa yewu ci fajar iñan dafa tardé ma la wax lo alhamdulillah rabbil alamin ñu ñewal rek yalla baxna manam lima la mëna wax moy nit ñi ñoo sonal seen bop deug la waye ku ci melne mami fall ci senegal koku iñanu ku ci melne bintu iñanu deug la kon sunu borom amna ño xam dafa def sen dafa def ci sen xoli bax deug la bintu mangi ak suma ben rakki yaay mo geuna neew ci sama famille deug la waye luma am yene namako deug la suma jaxle sama beut konku mom rek lay gis ñu bax ñangi fi bintu bima ñewé ñu won mala wallahi xamoma te xeyna man mala mag de waye dang ma bolé ci sa bop deug la ndax li nga ma defal ku iñan munuko ko soxor munuko borom xol bu bon bunuko deug la ndax ki la tuddé do mbugul ken faté la waye ki la may yéré bugul nga dof deug la kon yow kuma bolé ci sa bop nga na ko def e waye dal koy wax fi ko fi def lu bax ni waxal la ko binto ngi ma sha Allah tuba fakal di fatale rek gaay ñu ngi fi ci keur fatou jek na chef sap émission bo xamantene tuba fakal neena lel a du xasse du ngagne pour delo ci nit ñi la parce que bu ngeen fatelu ko bu len fan yi may waxtaan ak yeen ci mbirum awo waxtaan ak yeen ci mbirum ñaarel waxtaan ak yeen ci ay façon yu bari yo xamantene tubarkallah lolo xew ci aduna mo nek ci bir keur yi mo nek ci penc mi mo nek fenn tay nak suñu waxtaan li ñi wax rek moy iñaan xam nga nit du may bopam dedet yalla moy maye deug la luay am sunu borom ala tubarkallah masallah ci waxen ñu ne ba nga nekké sa biiru yaay la yalla di programmer lepp niki li nga wara am yalla def nako fi kene munu ci dara gis nga boy dem sa morom sax di la xagn sa wursak yalla mën nako té ubbi lako fenen
yow li wara jaar ci sa loxo li wara jaar ci sa loxo nit mënu ko té nit sa bu paré ba diko té nak tay waye nit mën na la calé waw xam nga tay mën na juk di dem place ku iñan dab ma né ma fo jëm ma waqafi ma jëm mu né ma fofu dara néw fa gatandula gatanduma wa ba ci bi bi xama lolu ba ci sunu xew yi lolu lolu iñan la ma ngi ñew lolu iñan la xama koku kon yow lila wa yalla warona jox programmer ko mom dag nako xama lo ci iñan la bok deug la waye nak gis nga lolu mu def nonu defulako bopam lako def xama lutax parce que ñu né yalla du tejj buntu wacce rido tejj parenter dedet sun borom doxewut nonu gis nga yalla lim yor jeexul ndax yalla suñ borom ci bopam neena julit nga julli ñaanaloma merena la kon nga wara xamni kenn du suñ borom boy ñaanal suñ borom loy wax kenn du suñ borom ya rabbi mu may la lo bon bon sax yow lo bon dooma adama lati ayul yalla bu la paré may sax yow lo soxor xolal dala koy may kon nga wara xamné yalla mi nga xamné moñu sax soxorewñu bentu kon doomu adama lu mu am rek na xamné li sama cieur la deug la ta tay penda na la wax len tay tubarkal ma sha Allah dañuy tok ñun ñep ay jigen mënu ñu bokku neek di kaf di ré fekk xoli la ndam ma ngi ñew kenn yalla ubbi wasagam tuti rek iñan rof waw nga deg ñu nane dafa fuy legi dedet ki xamul bokkam yow fuy nga wax fi bo amé tuti ba nga dawal auto ma nga sol mbubu cher ma nga yor iPhone bu cher li ñi ñëk wax bo dé jigen day def lu bon bo dé gor ñu né day drogué wu deug la ñu ngi lool rek man dé barki Serigne Saliw Mbacké mi ma yaakar borom jowaan nga ci ron xey ga xawma sax drogue nu mel billahi yalla ay maye di fi man nek ni bima fi duggé dalasi bima ñëk yoré barki yonent bi yow ya mako jox deug la jour bima exé nga ma invité télé deug la kër Fatou kër jigen ñi kër jek na saf sap kër gi nga xamné borom iñane wut kenn ñaanoon ñepp duggal seen ku bax fat du fa bax fat touré touré mañu jigen ju bax touré manding mori malay wax né ma ngi lay nuyu koku ci journaliste mo ñëk jakarlo président de la république wax ak mom lu len nañ bu iñanoon sa dalay wax dalay wax né borom kanam gu ñaaw go ngay invité ci sama télé bi bu dolante ko du ko def kon du ma ñëwaat du ko def lolu du am sénégal toj na té xamna né fi ni sénégal tojé fi toj na ba ko na jël saw xarit deug la kenn solut mbum mu bax ken amut ko la bëgg ku baax deug la ken amut dëkkër jo am xaaliss deug la way ken amut dal wu am bu rafet deug la or so boko jëndé tak ko ci sa baat bi ñu né da ko ciagatu wala da ko taxawalu té iñaan day wulbeetiku jaan mat boromam suma naré iñaané doomu adama yi nga xamné yalla da leen bind ci khalimam gi bind ma ci nañ baax way yalla na faatu baax dafa xew xana xam way li la yalla may téré ma ko sanay may ñu ko dindi é yalla may géré ma ko sayay bañ ñu ko dindi fi ci keur yeg na saf sap ma la wax lolu muy wax lu bax deug la di wax ci ka bu am importance deug la muy iñaan man de wax deug yalla amna ñuma iñaané ci juñal ñu sos ci man rek lañ nak ñuma jégué deet way way waw way amna ñuma bëgg lool ma sha Allah ñu jégg ñuma jégué deug la waw ku ci melne mami faal aka bax ta yor xol bu rafet nissan yalla yalla guddal fanam amin ya rab yalla nako yalla def xale bu am barke amin ya rab yalla nako yalla baye ak ay rakam way nak penda bax donante la waw nit ki ni sa yaay mel rek non ngay mel gis nga xolal dama ne dom ndayam da cha for ku namputin sa nday bax donante la bintu xana xamone len la bëgg xamal yow da ngay wax ci bax bax ak sañ say ak xol bu rafet ñoo bok genn kur gu ndek sañ sa bak la yaram koy dekk xana gisoo ni nga mel sañ say bak la man cheikh ma man sutup cheikh ma samba jaarambay bi ma ko wax deug la man bo man ta sañ sé ñu door ma waye yow ku la xol xamne da nga mëna sañ sé waye lu feñ ci kanam feñ ci xol ma la wax lool kër bu ma ñëwé ci sa sal ba nga tek ma ci table may añ bama añé ma fa ba rek la xamne jéga mako jox deug la té jéeg bu sétama ko jox té jéeg bu iñaan mo mako jox bu iñaan ut bo iñaan non ak may baye ak sama teef ak sama bobu metti motax ñu né jéeg na saf saf deug la danga dekk ak nit jëli sap ñaw sax sol ko xol ba di melne ak findi fer lañ ca jàm mané mom la lay wax dama ni tay ji mën nañu tok yalla indi xewal iñan feñ
moone di nga am xewal di moone kon dina te gis nga ni ñu iñaan ñi buñ lay xol duñ la ne jax xol ci suuf lañ lay xol da ngay samsé ñu war la ne a li nga so rafet na xol dañ lay xol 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 ba yow nga xamni ñi ñu lay xol yow nak ma waxal la lool nak amul ñeriñ yow na waxal la ñaar ha gis nga wursa yow ku soxor ku la xol dina seug momo ma di man nak ñepp ma bëgg nak man nak awma non man dal man bintu gambi penda ñepp ma bëgg parce que xam nga lutax man dama japp waaw man dama japp ne non nit akoy wutal bopam man dama japp ne ma ñepp ma bëgg non nit akoy wutal bopam way nak tubarkallah masallah amna fulla amna fayda nak amna ño xamne bala ngay xamne ñom bañ nañ la dang lay di fekk ci milieu di lay nuyu duñ la fa ah du lool la la wax man lolu lool nga dama dédé mom la la wax dé lool man lo so mako défé ba tay man li war dama koy def waye buma démé ba xamné bëggoma nak ah tubarkallah damay am sama mom la la wax légui yow déllu singa fima don waxé mom la la wax légui yalla moy may nit ko amul non bu ko wutal sa bop dama nit ko amul non da nga gis sax penda yow ki nga fekk ci milieu sen sa ba jek diko nuyu faalé wala koku salan la xolal la xolé na sa fa sa ci bir kere na sa fa sa eh na sa sa ci bir kere na sa fa sa masallah neenaleel nak tay ji du yomb tay ci iñaan lañ wax iñaan kessa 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 nak tuba fakal masallah nit ñi dañoo jom mi nit ñi dañoo waru nak nit num am yalla ko may nit du may bopom penda da ngay gis goor bo xamne tuba fakal day yewu fajar bala may wax tay ci jigeen ñi damay wax ci goor ñi nga xamne dañuy yewu fajar dugg ci luuma bi di jënd di jaay di jënd di jaay dajale tuba fakal bañu am li ñuy am tukki eggal fa sen jom ñew tabax étage bu mag sagal bopam sagal ndey mak bayam sagal ñu nan drog lay jaay sagal jabaram ak domam ta fekk xolal ñak tedd rek la xam nga lolu ci xétu iñaan la bokku jëlal ben nga am jégg bo xamné ma sha Allah tabarakallah tak ndigam di yewu fajar momi dugg ci marché bi lu ne mu jënd jaay duñ ko gis lu bon duñ ko fekk ci lu bon ta gis nga nak ñakoy accuser nan ki def ko lu bon la ñu gëna xamni ki du def ko lu bon deug la fa la gay dajé bon xamni def ko lu bon la fuñ dajé dajé wuñu fenn ankay ma ngi ñew perna dér xara ma ngi ñew rek bintu mayma dér xara ma ngi ñew dér fi lay wax may ko mu ñew mayma rek limay wax dama ko xam amna jigen ño xamne tay dañu am jom dañuy xey fajar duggu ci marché bi wala ñu dem defi mindan ba liñu bëgg mu am amna jigeen ño xam dañu am jom duñ leen fekk ci daraay ñak fayda fekk bugu ñu daraay goor te ñu ngi joggé ko ci famille bu riche te ñi ngi joggé ko ci famille bu riche way bañu waté dañuy am ño xamné ñi ngi europe seeni mak wala seeni nijaay way do mësa gis ñu yëkëti téléphone di ñaan gis nga ñaan dafa metti mayma rek ñaan buñ la mayé di nga russe buñ la mayu di nga russe motax da amna ño xamné nak daño am jom am ful am gor mu fess ci sen yaram buñu xeyé lool lañuy outi ji ba yalla dik ñu daal ubi sen magasin bu reuy tubarkallah masallah bintu mayma ma ngi ñew rek penda bintu mayma bintu jom ak ful ak batante ak baña ñaan nit ci dérèd la nek wa lool la so juddu walé jom ki nga bokal ndey ak baye bu yoron ay immeuble do ko ñang deug la wax gis nga ki la narta defal soko xole xam kanamam defal japp sa jigen diko defal dafa jeex nit ñi nañu xex fighting yor sen bop way penda ci la ñu wëru ci nit rek su la mayu rek dang koy méré man de yalla nama yalla jéggal way dama bëgg suma mëne ma yor sama bop deug la suma mënul ma yor sama bop motax damay ñaan yalla wër diko ñaanal julit yeb ndax man dama bëgg yor sama bop li ki nekk ci TikTok bi di wax ne dama judd aw man day ak baye moma dal te ñiko ñimu dal bari nañ motax ma nekk batante motax ma bëgg liggey yor sama bop yor sama doom bo fi juggé sax yalla na yeex bo fi juggé kën du xass say doom kën du la xass
ndax bo liggeyul ba woné ginnaw du tay du suba xamo kañ lay doon yalla na yeex ndax kulu nafsi sa'in khatil mauti way bo fi jugge rek dinañ ne mom de doon na dem doon na dik way li la fi bayil domam yi ki daf la wax lu am solo legi daf leena ki wax ni yak nit ne ko baxut nan la def ba gis ko fam nekkon di bon mom fan la demone ba gis ko da ngay dajje jekeri jambour ne ko gis na diw ba nga dajje jabar jambour ne ko gis na diw yakar na ni suma yagge dund yalla dina may yag sang sutura man samba jara xam nga lutax man kuma gis dina la sang sutura kuma gis dina la sang sutura fo gis nit ki rek da ngay wax yow nan nga def ba dem fa deug la ken amatul auto bu rafet nu bayiko ak yow ma ñu ne yalla la ko jox keur go tabax ñu ne xaliso droga ngi ci jigen duñ gis mu jongoma di dem ñak jeuker nak legi moy xass ko amul jeuker yaay ciaga bi te yallaay maye jeuker yaay xass yaay xaj bi yegg bu ne ñaan na yalla am jeuker bo amé jeuker bam faatu sax dinañ la tek baat nga am jeuker tagok mom dinañ la tek baat ñom dal ken tas ken du tas ña doon bax ñu ngi bax ba legi ñi doon bon yalla na leen ci yalla jeele ndax nak bax dafa metti lol waye bon dafa metti lol ku ci ne yalla na la ci yalla jeele amin amin ku ci ne yalla na la yalla jeele ci lol waye jigen ju tok amul jeuker xam nga ne amul ko neex te jigen day am ciatal sey deug la jigen day am ciatal sey deug la waye le ko amul jeuker rek beug nan la fetale fen beug nan la xass wallahi ndeysan lol lepp ci deuk lol la fo deuk deuk la fo deukut lo ci xetu iñam la yow fi nek ni amna ño xamne suñu sa buñu xey ñu ci dari ñamul jeuker ci yeuker yalla koy maye ki la bolé jël goor bolé la ak mom heure bu ko nexé ak waxtu wa fu mu toll bu la nexé mu tagalé la ak mom nima def bax xawma won dina xam bintu kunaté tay ma tok ba nga may invité télé may waxtaan ak yow ni motax nga xamne lu am yalla féké nako deug la té lu am loxop suñu borom ma ngi ci deug la waxtaanu suñu nexon yalla légui du egg deug la dama bëgg nit ñi di délo seen xel ci yalla deug la té jigen ju fi bax mba nga mëna liggéey am sa ndaye la ko liggéeyal deug la ni fi waye mel sa ndaye tax bu kenn fogg sa dënd bu kenn ne gaaw ne man la yalla nañu yalla may ñu judd ci jigen ñi bax ndé sama wajuru jigen baxna mom la def référence moy sama idole deug la dara naqariwuma deug la damay bëgg julli yëp am jamm jigen jëkër moyuko ben yoon téméré at soko amé té bëgg sa bop set ci sa bop bëgg sa bop bëgg sa yaram wi ben goor jomb la deug la ben goor jomb la dama magget ak dama payek dama magal ak yoy dafa xewi man foma ko ma fay la ko deug la man foma ko ma fay la fa duma ne kenn bayina la yalla te xamna ne yow lol ngay def ndax man ci lol la la fek heure ma dajek yow dama lay gëna nop suma donon goor ba tay jël na la na kër gi sax rek waw kay yalla baxna fi ci kër fa na kër gi sax ma la wax lol ma la wax kenn du ko dindi ma la wax la mu xamé ñool ma ci bongo bi sama yaram dafa tang waw ñool ma ci bongo bi sama yaram dafa tang ngane lan ñewal ma ci bongo bi sama yaram fariyadake fuma yendo di la na ndo fanya e way na yadake bintu ko na ta yadake ndisa e yadake karfatu yadake fuma yendo di la waxtane do fanya way neexna way sedna xol ah nak di len wax ne nak leund bu neex de len ko jaa Facebook live tubarkallah bu ngeen ci pare dem YouTube dal di koy setan dal di bege waxtanu jam la waxtanu salam delo ci xali rek tubarkallah ma sha Allah di wax ne iñan amul solo dede nit lum am rek man dama yakane boko ko yene sax yalla mën na fa tagget sa wërseuk deug la tubarkallah ma sha Allah nak nit am jam nga yene ko ko
mom ci bopam da fay xamne ki daf ma yene lu bax dina jël ci wursak bi nga xamne mom la ko yalla jox dadi la koy baxé te dama len di wax ne nit so baxé yene nit lu bax yene ñepp bax firi sa xol yow do jom dara nak luñ yëkëti rek dañ nan dem len ci du nit ku bax la kon damay wax ne iñaan amul solo nit lu mu am rek xamal ne sama mag gi lu wax lu xew yalla fekke na gis nga yalla du jinko sa masuma lak nelo gis na lepp xamna lepp kon nañ bax ubbi xol yi boole xol yi jugondo dorondo ta xamne aduna bi lo fi gis da fay jeex aduna yagul aduna yagul waye penda tubar fa kala lolou weso nak gis na sama table mu yañje xana xamone sank ba legi dama la bëgg wok pour ñu wax ci table bi yañ na waye li nima ko yëkëte ni bi mom mang koy jox amine ndjay ya amine ndjay seri solo tubar fa kala sama xarit bax gën jigen ju bax amine ndjay ñaaral la waye ku bax bëgg lu bax xolu jama la ko tuddé tubar fa kala ma sha Allah bëgg na parfum bëgg na ciuray bëgg na lu bax tay su xeyna di gëna jongama tubar fa kala ma sha Allah plate bi mom makoy jaay nak gis ngeen ni mako defare ni bam ala dawme makoy jaay waye bi jaay nako nak ya amine ndjay seri solo sima ñaarel xartu jëkërem bi de gis nga plate bi yek bu ko am sa bir neek ku fa dugg respect la ku fa dugg sa suba lay comprendre suba onon nga ma plate bo xamne bi may dem dama ko bëggoon bi nak bu bes la nak bi ken am ko bi mom jek buma wo rek bi mom c'est dommage waaw bi mom ëpp na te gis nga plate bi tourayou neex ay parfum classe mo ci nek ma sha Allah parfum chambre bang bi ni indi won nako fi xam nga ne yi mom baxna ci jek ni manam jek na saf sap bi dañ ci ñewon ci jamono yele ak benn plate mal at bu bes bi wax bu bes feeling bu bes jëfiñ bu bes wax ju bes waaw lepp am effet mala wax lu lepp am effet wax ju am effet parfum yu am effet sañ sa yu am effet mala wax lu effet yi yow nak da nga wax ki ngoy may ba pare amine ndjay ya amine ndjay ya amine ndjay seri solo sima madame sima mang koy jox kumbalu li fal tubarkallah diko jox mami fal sama yaay dilako envoyer fi ba senegal dilako may dila wax ne fofu toj dama beug rek hmm mam cierno ibrahim damal daru ñew legi mala wax lo gis nga plaque bi fofu toj yaangi na waaw kay mu xam bi ya ko gis ni sen xel mala wax lo xolal ki ma dan set ma bintu ay way man xam nga ne yow la min ndissane so ñew le sama yaram da fay daw wa suma ñuy indal ak ciuray bi bintu bul di fate ciuray bi deed mako fate xam nga ne bintu mom la min waaw waaw so ñewule wa sama ker dañi joy e way nan ko bintu bul fate li nga done waaw deedit bintu bëgg na la lol ah e way bintu bëgg na la lol yes ma yëkati wala ko sama ya joy yes ma yëkati e ñu Allah tabarak Allah ah fatou penda penda xam nga li waaw waxal ma ci di moy lumière da ko te fiir da waxal ma ci jeeg ñang lay deglu de biñu duggé ci iñaan waaw bëgg ba ñepp bayyi seen xel ci dogalu yalla bi deug la kenn jarta soxore ma la wax lolu ku yalla ne da nga jaar ci loxom da nga jaar ci loxom ku yalla ne ki da nga xamanté ak mom di nga xamanté ak mom man xamna dé ndax romu nay sak deug la awma téméré at waye duma na téméré nek wala ko waxé duma blir waye numa fay fa be ma xam ko deug la kuma bëgg ma bëgg la waye kuma japp kuma bayyi ma tégg la nalé deug la duma and ak kenn kuma bëggut xam nga dama xam na yow do borom défet mo tax ma and ak yow deug la duma and ak jégg bu amu tiaj dama ragal défet mo tax ma xam na yow nga am tiaj bintu limi digle dafa fekk mu nek ci mom
jeeg bu ci fonku li ci kaw table ji fonko massage bi leg sey lele sa jeuker di massage la de massage bi waw mu ngi ni li xam nga ne kep ku ko baye sa jeuker bam sangu ba set ci sedd bi nga mugal dox ba ex teud ci lal bi bam ex teud ci lal bi rek nga massage ko ja commencé ci ndigam li ba ci lo samwe nga waccat bi nak joxna ko penda bi nak joxna ko jena ba daabo sama mag ju bax daabo ju la jena ba daabo sama mag ju bax joxna ko fer yi jox ko ciuray bax gën di tabax juma yi di dimbali niw gi doli askan gi tuba ci kall ma ko bolak dara ak wax nak kokku bax la luko yalla jox rek mom jena ba daabo kokku bax la joxna ko ñuko yaakar mu dess ak ngorom kokku bax la tuba fa kall ma sha Allah ciuray bi nak joxna ko ci sedd bi mu def bam bax barki yonent bi legi dang ma xawona laaj ci li wa dama la ci laaj dang ma laaj ci li mom kep ko xamne ni doon nga jigen te motali ko woko be bo nga dedem tedi de wute ko lo way def mom dang ko ci bolé yeeg ñi tak leen fer jeegati day yok feeling personnalité yok feeling gu jeeg ciuray day yok feeling gu jeeg waye li day yok feeling gu jeeg li mom jeeg bu ko amut boy bo nga ñew pc jiko dem ci boutique mi jaay ma la wax ma koy jaay na ñew ma jaay le nasal leen yu bax naskat bangi ma la wax lolu li bo toge japp sa ñamur sa ndig amul dara wet ba melne eut la ilaha du bax de penda bëgg na jéeg buy tak fer bo rombé mu ne kuccum wa bu ne wut kuccum sax bu sa jëkkeur diké bu la téggé loxo rek wa ci ginnaw xol bay sedd xol bay sedd xol bay sedd ba dé sedd bi mom moy sans arrêt bi mom moy sans arrêt wa dé len ko ci bolé amna jéeg bu ko am dé amna ci jéeg go xamné dañ ko fo te gis nga nak lima ci neex sax moy gis nga bu gëdd gi xajé da nga jël ben jox sa way nga soko joxé ben bi yow nga té ben mari popa ko xéri nopnala momit muy wéd na nopnala nga nan ko takal way takal way me takal way takal ay xéri koko kay takal way me takal way me takal ay way xéri boy ne takal hey way xéri koko takal way bu ko také lu muy def ne way xéri gongo takal way bu ko také mom lu muy def xana mo def la lola ne nga def ko lola ne baxna de lu ma def rek nga nangou ki mom soko xassa ba tak ki nak dama beug ma may ko sama jaboro rak ñuy wax Fat Faye deug la diko may soxna bali bu so mu takka ñoño ak seeni borom keur neewuñu fi way xamna ni bis bu seeni jeuker ñewé ñom dañi fatu rek barki yoon te bis fa yalla wa ma sha Allah li ma la di wax dem dik duko yaq tek leen fofu seen baram fi ci keur fatu jek na saf sap ma ngi ni di dem di ñewat suma ex suma ñewate rek fofu toj Jamano Money Transfer Bureau de Change, your go-to option when it comes to money transfer. With Jamano, you can send money from anywhere in the world to your family and loved ones in the Gambia and be sure the funds will be delivered to them within the shortest time possible. For your convenience, funds sent through Jamano Money Transfer can be picked from all the banks and multiple other financial institutions, including Ajib Bank, Trust Bank, GT Bank, Mega Bank, Basic Bank, Reliance Financial Services, and Approved Services. Visit our head office at Bruce B opposite AfricMed next to Trust Bank Limited or email us at info@jamanomt.com. You can as well call us on 310-3050 or 310-3051 or yet still 733-0688. Our opening hours are 8 a.m. to 8 p.m. Monday to Saturday and 9 a.m. to 4 p.m. on Sunday. Jamano Money Transfer, your most trusted money transfer service where customer satisfaction is paramount. When you think of a simple, fast, and reliable money transfer, think Jamano Money Transfer. Tubarkal masalla neena le nak dem delu ci duko yak waye nak neena le golo nak bu bugge Dakar ku yek daanu tubar fa kal masalla neena le monde bu nek keur fatu at jek na saf sap dama ni ciowli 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 jek na saf sap la wax ani sama mbokki jek ni machallah tubarkal ñewon nak yeen ci aw bur keureum ñewon nak yeen ci ñaarel yi ñewon nak yeen ci ñeekey tubar fa kal wa gis ngeen tay fima genn yeen
ci iñane tubar fa kall ma sha Allah iñane yaangi ci bureau yi iñane yaangi ci office yi iñane yaangi ci marché yi da ngay dem marché sax nga gis tubar fa kall jaykatu bisab yaangi rang jaykatu kan yaangi rang jaykatu kanje yaangi rang ku ci nek luy sa wursak dang koy jaay da di ñibbi kon nañ xamne yalla lu soti rek mi ngi ci loxam mi ngi ci yalla biñu sak tubar kall mom ci bopam moñu ñëkë yéne jamm kon nañ yénenté jamm suñ biir nañ yénenté jamm ta xamné iñaan amul benn solo amul ndëriñ iñaan amul ndëriñ gis nga moy iñaané yaangi tardé ci sa wursak tay suñu tém nak tayu lool la waxu iñaan lañ fi wax nak tubar fa kall ma sha Allah pour mëna déllo ci xéli nak dama né nit di nga dëkk ak mom ci anam bu rafet yalla ñëw ay mbiram nga né nono ki waru ko am man mako wara am dédé affaire bi du lolu mom nim def ba yalla ñew ci mom bo defon nonu yalla ñew ci parce que yalla ñep la émalé tubar fa kall ñun ñep ño am ci yalla yalla ñep la fi nekkal kon nañ bayyi iñaan amul ngirign té iñaan bi légui man fima ko gëna remarquer at fima ko gëna gis sax dafa graw torop nak ñun jigéñ ñi nañ bayyi taxel tay di nga dem ci milieu nga tok yaang koy iñane fekk yalla mi ngi ko dencal lenen kon lolu tamit nañ ko sooralé bu baaxa baax parce que ñun geewol ñi dañuy wax naan geewol yi dañuy iñanan non man wax joju man dama ko weddi xam nga lutax parce que man bintu lu way am rek man yene nako ko tubar fa kall nak nit di nga gis geewol bo xamné dina dem sax xew tok japp moso ñamburam di xaar yalla waye bala ñuy wax minute ak minute yalla mën na ñew ci mom mu am fa lo xamne sax ëpp na lam fa xalaatoon kon ñu xamne kën du yalla loolu bu wéso office yi da ngay gis ño xamne tubar fa kall yalla daf leena boole dañuy bayyi seeni kër ñew ci office bi nga joggé sa kër 8 o'clock nga wara dem sa office nek fa ba 5 o'clock kon xam nga loolu yag na kon fofu nañ leen roof bax nañ leen yénenté jamm ñuy kaf diré amna nak waxuma né amul dé amna waye dañuy déllo ci xel yi rek biir kër yi loolu ma nga fa yaay gis ñëkë yi légui ñu né dañuy sonal jabar yi nga gis jabar dina wax né man ki sama ñëkë bi daf ma iñana wala sama ñëkë bi daf ma soxaré amna jabar yi wax loolu waye loolu man dama né amul ndëriñ parce que jabar bo xamantene dafa baye lepp ñew sey ci fekk ci ñëkki mi ngi tok fekk ci goré ñi ngi tok da ngeen koy may jamm parce que su ngeen ko maye jamm rek da fay neex waye tamit jabar yi nañ xamné ñëkke yi nga xamné da ngeen fekk ci maylel jamm maylel salam su boba yoro tok mu naan sama ñëkke bi daf ma iñane wala sama goro bi daf ma iñane parce que yow so togué nga baña dugg ci sen biir bu yagge da nga nan dañ len iñaan ta fekk iñaanewñu la alhamdullilah nak yow mi nga xamne da nga ñew fokk nga jema bayyi xel ñanga nekkal te ñanga nekkal ku ci nekk bu koy bu yalla ñewé ci mom nga xamne tay amna dara dang koy fessel ne ko li nga am ni man contane na ci waye tay nit mën na nekk ci kër am dara ñew di ko jubilé di wone ni li contane na nga gis kër gi ne tek lolou amna nañu xati deug ta lolou du yoon nit nu munta am bu ñëwé dang koy wone mala gëna contane kon iñaan bi ñi wax amul solo nañ leen ubbi xol yi nak nit ku nekk sa wërsak doomu adam mu ñu ci dara kon penda dama bëgg nga gën ma xoussal ci affaireu iñaan ñu xamné iñaan amul solo bintu iñaan amul solo kamera ba ngi penda sa buñu yewoo di ci wax sa buñu xeye ci lañuy dox kamera sa kamera mi ngi ni penda ma ngi koy gis sa buñu xeye ci lañuy wax sa buñu xeye ci lañuy dox li gëna ñaaw moy nek ak sa jabaré ci amé fatu ko tarak lum indi rek nga iñané ko bu solo nga iñané ko bu takké nga iñané ko bu togo do ko ne neex ma bari na te wañ ak metti ak tang ta yag waye nak nat bo xamne la dang ko fayeku de mom
nat bo xamne so naté ding ko dinañ la téggil so natou dinañ la téggil la ku tis jabari chammi nek ci bir kër nga fat ko taraj fo dem da nga téggi dañ la ko def dé dañ la ko def dañ la ko def amna ño xamne amuñu temps bobu ñi xam aduna ñi jang ñi seen xol yi set nga xamne yag nañu dox man awma temps wu iñane nit man suma iñane doomu adama dara yal na ci jitu deug la man awma tanu iñane doomu adama ndax buñ ma iñane won xeyna duma egg ci fi waye nak bul wax ne iñane fonctionné wul dé mi ngi fonctionné bul wax ne non fonctionné wul dé iñane nga ngi fonctionné non nga ngi fonctionné té li ci ëpp nak jambour du jugé ci all ba ñew na dala iñane jambour du jugé ci all ba ne dala iñane dé xolal yalla nama yalla jéggal ci wax ji ndax ñu nak ñom ben lañu suñu mbokk ñi nga xamné ñok ñom ben lañu ño bok ndey bok bay bok lepp diina rek lañ bokul xolal niñ baxé deug la xolal niñ honnêté xolal niñ djubé xolal niñ la yéné jam man sama loxo bi damna lima dégg ci yaangi tané yaangi fiix ak lima gis ci ay teranga ñi ci gëna bari ay catholique lañ man lu neen nako ci catholique yi barki yonnati yalla muhammad deug la dañuy wax ak man dank suma jaxlé dañ may délossé tax dama défandok ñom en France yarondo bokkon ben club duñ ma iñane jamais de la vie motax mané la ki lay soxoré té du bëgg nga dem soko xolé ba ci biir nit dalay iñane day iñane sa yaay du iñane sa yaay ba sa yaay dem Barça mu top la yow deug la ki lay iñane day dugg auto rek tala bayyi té xolal du gëm nak du yandor du tiarfaté dara heure bu xeye mo ngi sa kaw deug la non di lay xar rek non day day yek yek rek wacc pause dal touti ba nga yakar ne fatane la rek mu dadi jugat mu labali rek top la waye nak amna ño xamne bu yebon noni def attention ci ñom bu may duggal ci vidéo yi sax dama nan len def len attention ci borom lay liggé barke yonante yalla muhammad nit bu ndayam baxé su ko non topé day depp man non buma top am defet barke yonante yalla ma amé ben toguma la yalla bu la yalla dog waxal tubarkal ma sha Allah limay wax ni xawna yag tuti waxal dama dem ci xew di tasu ne sama xarit ne sa yaay merci ligéyu nday day fenc milia ak nga wax deug ne sa yaay merci ak nga wax deug manako sa yaay bu muy xey di dem massa dof lañ ko tegon waw bamuy togal ñeeke yi dof lañ ko tegon waw kay way bamuy rotal sa mam dof lañ ko tagon barki yonenti waye doful jinne japp ko li la bëggon li la bëggon fi li la bëggon fi ligéy yu ndey pikir la ci dom dos bi yex sina barki yonenti ci alexi dañ ko wo ne ko waye yow diw mënako ki la don tasul xana ñun la don wax ñun mara ko wa mënako dedet ki xamulen sax xamulen ben bajjanam ne ko nakali bi lim fi wax yeb sa yaay sey nako fi gis nga tasu at waré ño em amna problème na amna légui légui ngay tasu ni ay man ki man lay waxal dedet waxalu la dé légui légui waré kat bi sax di waré ba su ya nga né ay yow ki man lay waxal dé li tax nak ci ko yi lay wax buñu neen djégna saf sap waw da fay ëmb lu bari da fay ëmb lu bari kër fatou sama ya boy sa kër gi yalla dina ci def jamm ndax da nga nekkul nité hay waye nak dama la bëgg xamal ñaar dafa sumbu jek bu baax deug la sumbu jek bu set deug la sumbu jek bu iñaanut sumbu ko soxorut deug la jek nak limu mëna iñaané moromam dafa bari deug la nit limu mëna iñaané moromam dafa bari iñaan sax mu ci sa bok day bay waw waw jek bu baax day gawa tej xola bu nit ñi ne salam aleikum na fekk sa raxasu tege na fekk say nap tege na fekk say torsion tege bo indi lek gi na nga retaan bo yore lek bu la ñëk juubé na nga rétane deug la bo ju yore lek bu la jërbaatu jëkër juubé na nga rétane deug la bo yore lek bu la sa xarit jëkër juubé na nga rétane bay amna jëj jo xamé dañuy dem ba seen xarit jëkër do tuñ ñëne ñëw seen kër man day penda ngay gis sa su ne man day penda demna fani programme bo xamné jëkër mo juk di gërëm jabar ay rek jëkër amna né sama jabar ji day togg bam neex jox sama xarit amna tubarkal ma sa bien sûr amna kay xam nga ni jek bobu bu iñana won di jël lekk jëkërëm du jox mu koy fas jëkërëm tay du am du ko gëreum bento lol
lolou da tax mala koy deug goor ñu dafu ñu ne da tax mala koy deug la lélé nga gis ko xamné jëb ak jëkëra wéké yërem sax mu jël ci xana xamone say li ci gëna neex moy surprise motax yegg na sa sap bi so ma ci wowe dama la ci fekk ci ba mu neex deug la li gëna neex ci sey gëna neex ci mariage gëna neex ci amour moy surprise jigen bu laaj sa jëkër bam xélam dem ñak jëk man de waxon nak ñak jëkër du ay gaf de ñak jëkër du ay gaf de man dama la mayon da nga fi nga wok fofu waxe sen mo nak delo fa sam loxo da nga bak jek ci fu mu man deug la ñak jëkër téro wono mëna sey yalla lay joxe borom kër deug la gis nga jëkër soko bëgge bu ko laaj bam xélam dem jigen ju bëgg yoon bi bëggumako yoon pos bi bëggumako da lepp nek surprise amna ño xamne glace sax dan lay sen jeuker koy mo ñokoy joxe ak xorom bala sax xol jeuker sedd ay xartam ñoo tok warga bi tege ataay ji tege cafe gi tege glace gi tege do ci laaj dara nga sol lu rafet xey neex xana xamone jo gor bala xemem jigen becc gi la fa xemem becc gi waw becc gi ngay def nu paré mu lay xemem waw kay lélé nga wok pour nga romb ko wok dox gi lélé nga romb ko ray ko waye sa jëkër dem par gauche ngay dem par droite sa jëkër dem par gauche ngay dem par droite da ngay gis ku nekk ak jëkërëm ci biir kër gi ñuy dem ak ñoom mu jék jëkër ne la yoot and ak yow fu sori waxtaan ak yow lu kenn du yëg mu bay wa xam nga lu waral lool waaw li waral lool moy jék bu xajami chaque instant chaque heure jëkërëm da koy soxla deug la jigen day jigen day saf jigen defal jëkërëm surtout yi kuma ci war ma jay la benn yi dafa neex amna ci bo joxe won ci keur fatou mu ñëk ba zel la bobu nga xamne dang koy laal ci sa côté eh ki man ci jégg bu xamu dara sama rak ji konate ak man ci jégg dara jégg ni rek la fi togal dama bëgg dal jégg ni ñu xamne tubar fa kall ma sha Allah bo jëlé iñaan poñako sama mag gi lim fi wax do ko mëna def té jégg day oyof baxna jeeg day oyo fa oyo bo melni mbaxna baxna fum la fu sa jeuker la rek mu noy nepp fu sa jeuker laal mu noy nepp wa kay buy genn na nga xol ko lu sa misam waaw buy genn nga xol dal bi deuk la xana xamone jigen bintu fi ma wo dina la fa wuy di jigen dafa war di xol jeukeram de jor jikoy monade sa jeuker xif rek nga xam ko waaw waye sa jeuker xif ba beute mi xol te gis na penda lima la wax ni xama yaane jeeg ni li ñi diw ci ruq qur'an gis na bi duma ko woné bu baax waye kuma woma jaay la ñett mo ci nek ruq ruqani moy zel bang fi indi won rek yow ya ban bala ngay teud nga daali diw bintu ma man sedd bi duma ray ren ah non sedd bi nak man dama indi ay bagage pour sedd bi de ma man duma ray ko ni sedd bi na beug ne rofu ba agresser samay bagage ngi ni gis na ciuray yi setan nga ma de boko ñu ne pey mu saxar xeñ ñu neex nga wacce ru debi tej buntu wa bintu lelum do sa nek sa jëkkat bi ay parfum la nim touté non la amé mana do touti lu ne day am mana di yow man rek xol ko ci gor ko touti ya fa tuddu ila ya ko tuddu tuddu mako de gor ko touti rek ah ya ko tuddu ma la wax lolou kon tubar fa kall ma sha Allah ne ko ragaluma lolou duma ko laal mané ko duma ko laal wa ayu fi tej na tay di penda Masallah sama mag gi moko wax neena gor gu touti dangar lay andal kon tubar fa kall neena len fi ci keur fa jigen sax bu yeme day am mana ma la wax lolou jigen sax bu yeme ni gor di yeme ah way ñu ne faw kay day oyof waw kay bu jigen bu jël lour waw ah way ah deet way penda amna gor yo xamne dañu bëgg poids lour de waw way nak barki yonent yalla muhammad jigen du yam na nga ci meuna defé lila saf kaf ak mom reey ak mom doko mën ci lour bi ah waw yalla baxna xana xamone fofu boma fo wowe dama la fi wax lu kenn mësta deg dama ru sama ñaari doomi nek ci plateau bi deug la barke yonenti bi waye kon ma wax la ci pire bu ngeen ëppante da fay neex waaw bu ngeen ëppante lu ngeen bëgga def ko bu ngeen ëppante da ngeen di mëna jotante waye yeen ñaar ñepp bu ngeen doomi ay doomi dal na sa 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 ci bir kër gi sa fa sa dal na sa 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 ci bir kër gini jigen ju ko sallo lo jor mu bax na yekete na jeg ju ko sallo lo jor mu bax eh tok na jigen di ko sallo lo jor mu bax eway tok na jigen di ko sallo lo jor mu bax eh masallah tubar fakal way nak du
buma ci fatte nak di nuyu sama mag ju bax di ayda sosé penda tay suma ñëmé tasu té micro tubar fa kall ayda sosé sama mag ju bax ci bax gën diko fekk ci milieu bu né mu di ma jappalé tubar fa kall ma ng koy nuyu bu baxa bax waye nak fatéwuma nak tubar fa kall awa touré séri modou fabouré ma ng koy nuyu bu bax ma ngi nuyu nak sama xarit di sirando soxna borom america mang koy nuyu bu bax ma sha Allah anti may jallo jiri tubar fa kall mang koy nuyu borom jooni bari ci man dama ni émission bi dal tubar fa kall at bu bes bi di ngeen gis lo xamanteni muslim ko gis man rek ci jek at keur fatou lendi bu nek tubar fa kall waye nak duma fatte di nuyu wa di bakunda serakunda bima dekk dañu bax bëgg ma bax gën mama souko ma nglay nuyu bu baxa baxa bax yaang ci biir émission bi jégna sap ma sha Allah tubar fa kall mohammed naam dama bëgg nak bala ñuy taggo nga nuyul ma nak aduna bongal ma lu neexan légui nak ndax demba la won anniversaireu kaza dama bëgg nak nga bongal ko waye tamit di nuyu tamit fatou touré nga xamné moy borom keur fatou diko ñaanal ci at bu bes bi lim bëgg ci limi def yalla nako suñu borom bi amin. Defal di contane lolu penda di contane ci yow nak déplacement dafa metti dama la wo rek nga daali jël taxi ñeu fekk ci mu fi jappalé sa rak bu baax bintou ma sha Allah lolu jarul nga ma ci gëreem ndax buzz yalla koy maye deug la waye ki bëgg nit ñi gis la partout dans le monde koku bëgg na deug la parce li man sama image la suma nekhone duma fi ñew deug la mais nak soxoro parce que dekkuma fi te ce n'est pas la première fois nga woma fi waye dama lay xamal ne la heure boma soxla disponible na pour wuyu la ndax yow yaane ma man may sa mak deug la nga bax lool nak pen mu seigne salu nga dalal ma hmm man pen mu seigne salu ma ngi len di wax ne fi ci keur fatou ci jegna saf sap ma ngi ñaanal sama rek ji yalna siyar ci sayidina mohammed borom barrière or ba ci medina sama rek ji tok bima joge senegal ñew fi moy ñima dalal wan waye comme dama gis yow nga nuyo am ñoo ñaanal xeyna yow du ay ci nga may mama am ñuma wax man tamit deug la bu ayul rek nga wax ma deug la ma ñew fi nak nga di sama rak ba pare nga dalal ma nek jek bëgg sa bop am talent am qualité yaangi wax jek sank bu baax bo xamne sama nijaay daf ma wonale ak mom deug la moy ayda hmm bu baax xawmu mako nak mais jama noir la jikom neex na ma ndax heure mako fekke ci peuple nit ñi tok rek dama koy fekk ci nima neex comme nima la fekk deug la te jek bu mel non ken war ko iñane te bis bi day bisu iñane deug la ak soxor amul njeriñ xam nga iñan ak soxor li tax nga indi ko tay do def dara iñan do def dara soxor deug la pour delou ci xel ta xamne aduna li nga def ni li nga def ni yalla fekke li nga def ni madari munu ko de pendal loy def man tay dama febar ba xaritu oncle Moussa muma jëndal gara way bi ma wowe dama juk deug la ndax sama rak nga suma la iñane ma sama bop la ko deug la may jéglu bu baax na buguma jël sen temps may wax ne wa gambie yep ma ngi len di nuyu wa serekunda te waxtani mom neexna amna solo barke yonentibi man fi nga danale sa nga nan gor gu ndaw bayima lolou bobu dinañ ci ñew ah waw big size ci tay dinañ ci ñew dinañ ci ñew wa amna ci ñoo xamne bëgg nañ ko waye ma ngi gëreem wa jurbel muy ndiarëm gi ma dëkk nga xamne serigne touba dafa jaar defalu fa kenn defut khadim rasoul ki map ki nga xamne mom mo julli ci geejgi ñu mel moñu ko melal ki nga xamne moy baye serigne saliw borom jappandal ak borom jurul mom rek la yaakar suma ñewé fi yalla ak jëmma ma tax ak yalla suñu borom may nuru mami faal sama yaay di nuyu soxna touré di nuyu mam jaara di nuyu bu so ndjay ganila di nuyu sama coiffeuse bu mag bi moy soxna touré di nuyu sama yaay mami faal di nuyu fat fay soxna bali di nuyu yasin paté borom kër bi ñuy joyte noppé ku ñu kullu ku nek ndiarém tay bay faal rek ma wa ndiarém mom tay mom buñ la gisé nañ contane way nak penda musor bi nak tubar fa kall fatou bi xana dang ko dencion dang koy doga genné amine ndjay musor tubar fa kall nga xamné moma joxone ni nemanako musoro tubar fa kall ma ngi ni na gis ngeen musor yi xew ci jamono tubar kall mi ngi ni musor yi dal mi ngi ni amine ndjay yow fotol ki waw amine ndjay tubar fa kall nek ma sé serakunda ma sha Allah tubar fa kall xalé bu baax xalé bu am jom moma jox musor bi
mi ngi nonu ma sha Allah ya ngi melni jamm de mom waaw xawma no melni Mohamed loy tago waaw ah ndaysan fadou bintou wa bongo bi rek tagol ma bongol bi rek ndaysan wa tagol de ngeen ni ne yow dedet yewulen bok e way er fadou la fana da tabe yer hanane e ma ngeen ni ne law dedet yewulen bok waaw er fadou la kana da tabe yer hanane e ma ngeen ni ne law dedet yewulen bok e way e way fadou la kana da tabe yer hanane e ma ngeen ni ne law waaw yewulen bok aha er fadou la kana da tabe yakarnaane lepp luñ ci waxtaan jeerign la lay doon di leel wax na nak dig dajé monde bi di ñew ma sha Allah fi ci keur fatou at jégg na saf sap kon di contane rek di yaan yalla boole waar ñu bañ ñu fekkat fi te yakarna lepp luñ ci wax neena leen du xasté du ngagn ni pour dello ci re xeli la lool la kon na yalla ñu yalla defal jamm defal ko mbolim julit yalla sam ñu aar ñu laq ñu fu yaq agul ba leen insha Allah jégg na saf sap safate ko sur hey jeug bu baax moy am keur gu baax na jeug bu baax bu doge da fay neex kon soorale ko dagul bo moy mom ciuray bu neex jeug ye ko mom jeug lu mo nar bu ko defé ñepp do reportan moy jeug na saf saf Jamano Money Transfer Bureau de Change, your go-to option when it comes to money transfer. With Jamano, you can send money from anywhere in the world to your family and loved ones in the Gambia and be sure the funds will be delivered to them within the shortest time possible. For your convenience, funds sent through Jamano Money Transfer can be picked from all the banks and multiple other financial institutions, including Ajib Bank, Trust Bank, GT Bank, Mega Bank, Basic Bank, Reliance Financial Services, and Approved Services. Visit our head office at Bruce B opposite AfricMed next to Trust Bank Limited or email us at info@jamanomt.com. You can as well call us on 310-3050 or 310-3051 or yet still 733-0688. Our opening hours are 8 a.m. to 8 p.m. Monday to Saturday and 9 a.m. to 4 p.m. on Sunday. Jamano Money Transfer, your most trusted money transfer service where customer satisfaction is paramount. When you think of a simple, fast, and reliable money transfer, think Jamano Money Transfer. Alright. Honey, did you remind him that the last time he sent the money, it was not enough to buy all the provisions? Oh, sorry, I forgot to tell him. Are you guys talking about money transfer to buy provisions? Yes. But don't you know about Baluwo? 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 What is Baluwo? Baluwo is a service that your son can use to send provisions directly to you guys from the shop. And you don't have to worry about the exchange rate. Tell me how Baluwo works. It's very simple. Just log on to baluwo.com and shop or download the app on your phone. You can shop on the website or using the app to buy online basic products for your family and friends. With Baluwo, you decide what your money is spent on. Your money, your choice. Buy online products for your family and friends in the Gambia, Senegal, Nigeria, or Mali. Baluwo, better than sending money.